salaamaaleykum nee naa leen kuy jaay ba ngoon fekk la fa bu yeboo nga wàññi njëg la ndax jaari ñëw maa ngi nii taxaw di wax ak yéen maa ngi nii sàcc du ko wax kuy làqat aussi du ko wax tey di sama premier numéro muy ndaw ñi ëmb lépp macha allah ma daal di ànd ak sama technicien yu ñaawul yi waa Bprod TV daal di doxoon fi ba Malibu daal di xool xale yi yëg tàngaay def couleur été man loolu daf may daal di neex te tey maa leen ko wax la promesse est une dette di ngeen ree reetaan ba tas mel ne dañ leen di coqataan ci poqataan barki mam bu sa borom poroxaan preuve à l'appui lay wane kon du ma def lu sama cameraman topp ma ñu xool plage bi. maaleykum salaam. ci loo leen nekk. ñoo ngi sant. na ma naa ne tey da ngeen ñëw ci plage pour féexlu wala pour tàggat yaram. non ñoo ñëw pour féexlu. pour féexlu tur bi. Fallou Fall. Fallou Fall yow. Adama Ndiaye. Adama Ndiaye waaw tey da ngeen xam ci génération bu bees bii di foowee seen bopp. fooy seen bopp. waaw loolu moom bëri na si dëkk bi instant bi jamono jii nii. mais lan moo ko waral loo gis am na cause mais cause bi laa bëgg xam. mais pour man lenn la rek dañ ko bëgg xam nga nit booy dégg dara ñu si kii di nga ni lii nii naa xam lu nekk si ginnaaw daal léegi nag loolu mooy rey tey maanaam xale yu jigéen wala xale yu góor ñu si ëpp loolu moo leen koy kii. dëgg la macha allah dégg nañ aada lu mu wax ñoo ngi rafetlu kàddu yu baax yow na la nga xam ci génération tey bi nga xam ne liggéey moom dañ koo négliger carrément duñ liggéey waxuñu sax lu si jëm. non loolu moom si sama xalaat bu gàtt si parents yi la ndax soo amee sa doom ngay xëy di ko bàyyi ci kër gi loolu ci yow la ndax ëllëg dafa war a yori jabaram ak doomam comme yow taxawaay papa léegi nag sooy xëy dafa war a xëy ba pare nga soog a xëy. wala même su dee xëyul tamit day jàng heure dafa war a jàngi nga soog a def leneen looy def surveiller ko. mais ci li ma la déggee yaa ngi naan ci parents yi jox faute bi yëpp parents yi mais est-ce que tamit nekku xale yi tamit ñooy bañ ñoo yaafus léegi. non même suñu yaafusee tamit ci parents yi la xale yi dañuy def waaye parents yi dañuy def non xale yi suñuy def parents yi dinañ contrôler su yàggee dinañ bàyyi. macha allah kàddu yi déglu nañ ko te rafet na du ma def lu ñu jàllaat ci keneen tey maa leen ko wax preuve à l'appui lay wane ko sama caméra ñu dem. Soxna ça va. ça va bien. noo tudd. Amina. tur bi. Amina. Amina yaa ngi si jàmm bu baax. waaw da nga ñëwoon ci plage bi pour féexlu wala pour jàng. maa ñëw pour féexlu. da nga ñëwoon pour féexlu waa lii de laa leen wax xale yi géej waaye macha allah dama leen bëgg fii laa leen def waa tey su ma la doon laaj la nga xam si génération bu bees bi ñu ne ñoo lànk ñoo bañ duñ liggéey. ah nañ fas jom rek liggéey. fas jom liggéey. waaw mais est-ce que nekku ci parents yi la faute bi. benn instant ci parents yi la beneen instant bi ci ñun la. benn instant ci parents yi nan la nekkee ci parents yi. parce que boo yoree sa doom ba mu yar ko ba mu màgg. waaw bu jàngut mu dem uti lum def. jàngul. muy jigéen. macha allah muy góor mu jigéen bu jàngu mu lu mu dem mais des fois xale yi tamit parents yi dañu leen di forcer mais da nga wax ci deux côtés da nga ne ma parents yi la ñëwaat ne ma ci ndaw ñi la mais ndaw ñi la moo tax ñuy def loolu. ah topp ci lu leen neex rek. topp ci lu leen neex. ah waa bu xëyee war a liggéey nga tëdd di nelaw sa parent bàyyi la ci kay loolu tamit benn instant ci parents yi la de. waaw lu benn instant ci parents yi man de maa leen ko wax xale yi géej waaye macha allah dama leen bëgg macha allah lii de laa leen waxoon preuve à l'appui lay wane ko nu ma def lu ñun dem reetaan ba tas mel ne dañ leen di coqataan ci bokkataan barki mam bu sa borom poroxaan ñu dem. salaamaaleykum sama gars yi ci loo leen nekk. ñu nekk si jàmm bu baax mais lekk yu neex yooyu est-ce que mën naa see ñam ma ñam foofu noonu loolu xaw ma pomme de terre la xaw ma dama ko bëgg macha allah ñamal ma foofu dagal ma foofu noonu. yow yaa ngi yéex wala danga ma kaa yéenewul nii daa mel ne yéene woo ma ko merci c'est gentil. tur bi. Gédda Diallo. dégg ma. Gédda Diallo tey da ngaa ñëw ci plage pour féexlu wala xam da nga am RV. danga ñëw pour féexlu daa mel ne RV la de loolu mais macha allah kontaan naa ci kii bi dagal bi ma dagal na li neex na ko dama frigool mais da nga xam si génération bu bees bi nii di fobee seen bopp. waaw loolu la surtout modèle yi tamit est-ce que nekkul tamit ci parents yi la foot bi. xale tamit ñoom bëggewuñu tuuti ñu tey su ma gisee benn gerte moom mu def benn cheveux macha allah def benn kasitam bu baax bii nii man ma ne fu ma jaax dinaa ko am est-ce que ne ko tamit te fii nga def macha allah nee naa leen xale yi fii ñii ñoo leen di wër macha allah nii rek lay demee lan ngeen demaat jàll ci kii leen tey du yomb waaw loolu daf may daal di neex mais tey la nga xam si génération bees bi di foobee seen bopp. waaw
ak li nga sentir waaw mais nañu bàyyi xel daal ci suñu bopp ñu xam ne ay jigéen lañu te ay yaay lañu tamit. ma la déggee day mel ni faute bi ci yaay yi la. non du ci yaay yi doom yi ñooy ñëw rek doom yi ñooy ñëw seen ñëw bopp rek. seen ñëw bopp waaw yow loolu nga ko jàppee. ah mais loolu tamit moom baax na trop mais tamit yéen parents yi est-ce que tamit seen doom yéen ko sukk jur boo leen ne ko defal lii da koy def boo leen ne ko bàyyi ko da koy bàyyi mais est-ce que man damaa jàpp ne ba léegi nii si yéen la. non du si ñun parce que xam nga doom yi léegi dangay wax sax ñu tëb di la saaga ay ndey affaire yooyu xam nga génération bu léegi bi yéegi dañoo yàqu. waaw loolu moom am na moom. waaw léegi moo tax nag. moo tax mais lan nga leen di lancer benn appel pour ñu bàyyi si xel. nañu bàyyi xel daal comme léegi la ay jigéen lañu ay yaay lañu te dañuy màgg ëllëg lii day jeex. macha allah sama yaay ji nee naa la ku déggul waxam yi xam ne moom ku topp ci tànkam waxuma la lu dul da ngay baax mais tamit di nga am doom yoo xam ne ay wàllu la ñuy doon kon dama def lu nga topp ma ba léegi dana pareegu ma. salaam. maman noo tudd. Ndey Kumba. maman Ndey Kumba maman noo tudd. man Marème yow duma doo maman sa sama manga. waaw loolu dëgg la. waaw loolu dafa daal di leen maman la nga xam si génération tey bi ñu ne ñoo lànk ñoo bañ ne duñu liggéey. yaafus bëgg lu yomb doon ay gigolo toog entraîné ba wow koŋ na leen jigéen ñi yor. non est-ce que xam ngeen ni maman bi dama ko bëgg man kii sama idole la te maman bi dama koy roy ni mu waxee moo ma neex macha allah maman nga ne loolu nga si xam. ñàkk jom góor gu toog ni léng sol sa tàllu baay mu jot la nga ni duma liggéey ñàkk jom ta yaakaar gu tas loolu nag mooy yara dal. maman Géejawaay nga dëkk. waaw. macha allah li ma leen wax du ma si jógee waa Géejawaay ñoo mel nii te maman bi idole laa koy damay jël léegi numéro am na parce que maman bi damaa neex nu muy waxee macha allah damay daal di neex maman nga ne loolu nga si xam nii. yàlla xam na ko billaay maman bi nu ma waxee moom ma neex moo tax ma insisté boobu ba léegi ne pareegu ma noonu nga xam. ñàkk nan jom. amuñu avenir visé wuñu loin ndax ñàkk visé loin mooy nga doon góor sa lépp nga basé ko na la jigéen yor loolu ñàkk jom la. góor bu solee daal baayam mu jot ko day ñafe ji xeb métier warul gëw ma xeb métier góor warul xeb métier loo gis mu war laa mën a jural dara danga caa war a dugg mais jaay taar bi la nu war a teg ci suuf entraîné ba sa dënn ceene ngay jaay taar te yow amoo dara ku la fekk fu nga tëdd xeeb la ngay tëb di bonde loolu sunu jeunesse bi nan ko wàññi te jeunesse boobu laa gis. jeunesse boobu laa gis. non macha allah maman bi ku ko déglu non maman bi damay reetaan te dama ko bëgg sama xol fii laa ko def waa Géejawaay da nga am lii macha allah na parce que maman yi dañuy wàcc di wax ak seen doom sur le terrain man damay bëgg lii yow loo wax ci génération bu tay bii ni nga xam ne ñu ne ñoom dañuy foobee seen bopp rek. bon dafa nekk benn sujet bu xaw a critique parce que bon ci génération bi laa bokk mais xam nga ñëpp yemuñ. waaw sûrement. am na jigéen ñoo xam ne meluñu noonu mais dama naan lépp ci éducation bi la rek parce que yaakaar naa ne say waajur buñ la yoree am na yenn yoo xam ne dañ ko jomba def ba bay filmer sa bopp di génne sa bopp ci réseaux sociaux yi en tout cas ñi koy def maa ngi leen di ñaax ñu bàyyi ko parce que c'est pas joli être une femme xam nga dafa nekk loo xam ne dafa rëy parce que da ngay am njaboot yaay nga doom nga mag nga sœur nga te dafa ëmb lu bari daal en tout cas maa ngi leen di ñaan ñu bàyyi li ñuy def xam seen bopp parce que jigéen amul lu valeur am. macha allah kàddu yi rafet na maman maa ngi lay dégg ngay dëggal loo xam ci loolu. waaw dama ci xam lu bari parce que léegi ku jur doom rek. sa fit nee na mayi ku am doom bu jigéen sa fit dem na yàlla xam na ko su la tàggoo sawi ji sax nga topp ca yër ba xam mi ngi sawi ndax da ngay defar ba mu baax mu génn ci biti te se xale yu wow bët ni ko ñun de dañuy tóoj ba mu baax vidéo yónnee seen i far moo fi am surtout loolu moo fi am nag yàlla nañ ci yàlla musal. amiin macha allah man maa leen ko waa Guèye dama leen bëgg tey di ngeen reetaan ba tas mel ne lañ leen di cokotaan ci pokotaan barki maam bu sa borom programme preuve à l'appui te daanaka daa mel ne maman bi wane na lépp maman Yacine kon ñu def noonu. def lépp sangoo tàggat yaram ak def lépp daal xool xale yi féexal xool daal. macha allah man lii dama koy dégg bëgg nee dafa ñëw pour xool xale yi jigéen ñi may daan neex mais tey la nga xam sa génération tey bi dama sa boole sama bopp maanaam génération bu tey bii nii di fowee seen bopp. génération bi tey boo gisee ni gars yi def nii rek nga xam ni moom jamono àdduna yàqu na parce que xale yu jigéen ñi xale yu góor ñi ngi jaxasoo nii ci biir géej gi te loolu du yoon. mais est-ce que tamit nekkul ñoom dañoo ñëw pour sangu pour bégal seen xol mais pas pour ñëw def lu bon. ça dépend rek xale yu jigéen ñi am na ñoo xam ñi ngi ànd ak góor am na jigéen ñoo xam dañoo beru di sangu am na góor ñoo xamante ni jigéen ñi leen fi indi sama genre gi nga xamante ni moom fu ñu gis jigéen rek dañuy ñëw. jigéen mais attends mais tamit taxaw ak sa copain ànd ak sa copain ngeen ñëw place pour faire lu taxul nga bon.
taxul nga bon waaye jamono jii de xale jigéen yi bon yaakaar naa moo ëpp ñu baax. mais tamit xale jigéen yu bon yi mais yaa ngi koy jiiñ xale jigéen yi te yéen góor ñi lu jigéen def yéen a ko def. non góor moom dama koo jëlale góor moom yàlla ba mu ko sàkkee la bon. man ci laa moom du ma ci génn sama bopp maa gën a bon ñëpp. non man lii laa leen wax tey di ngeen reetaan ba tas vraiment nga ne lan. ma ne xay góor ñi moom dama leen a jëlale danoo bon bu yàgg ba leen yàlla sàkkee lañ bonoon ndax ku fi yàq ñoo la yàq. waa déggali yow tamit est-ce que nekkul da ngay nekk sa copine ngeen di waxtaan ba si nga ne ko envoyé ma sa lii bëgguma wax nga ne ko envoyé ma ko ma daal di xool ñu neexal guddi. waaw boobu kay guddi gi day neex man kay lépp loo xamante ni kii na rek setti la rek dama koy far envoyé moom boo ko mënoon ma bala. non vraiment kii moom mooy daj te maa ngi ree ba tas lii laa leen waxoon preuve à l'appui laay wane di ngeen reetaan ba tas mel ne dañ leen di cokkataan ci pokkataan kon du ma def lu dul nga bàyyi ma bàyyi la neen day def lépp kon dama lay bàyyi nga def lépp. damay def lépp kon loolu laa lay souhaité naa ko bàyyi muy def lépp man de lii laa leen waxoon waxoon naa di ngeen reetaan ba tul. c'est ça aussi. loolu la kon laa dama naan kon état bi la. ah la point d'interrogation. waaw ba tey dama la koy dangul di la ko nangul waat mais lan nga ba tey question bi yow leeraloo ma bu baax mais est-ce que tamit du ci parents yi aussi. parents yi comme. parents yi ñoom duñu wax seen doom yi liggéeyi leen parce que dañ naan leen fils à papa yi léegi yaa ngi comprendre yoon noonu xëy di wax. non je ne pense pas parce que parent bu nekk da ngay ñaan yàlla sa doom màgg liggéey teral la surtout liggéey nag bu baax bi parce que mën nga liggéey boo xamante ne aussi mën nga ci teral say waajur fekk du liggéey bu baax man je ne pense pas que ni am na parents yu tere seen doom yi liggéey sûrement dañoo gisul rek wala liggéey bi ñu gis da leen gënalul. waaw lu mu wax yaakaar naa ne leer na te ñun ñëpp aussi tamit d'accord nañ te ñoo ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax. waaw kay jaajëf kon ñoo ngi leen di bàyyi ak famille bi tey ngeen dund ko mu neex. waaw surtout loolu tamit. yu gone yi wala. waaw xale yi daa indi nii rek pour ñu xool géej gi tuuti. pour ñu xool géej gi loolu da ciy daal di baax papa fii géej waay nga dëkk. waaw géej waay laa dëkk. géej waay nga dëkk noo tudd. man maa ngi tudd Maguette Ndiaye Guèye. mu ne moo ngi tudd papa Maguette Ndiaye Guèye. noonu nga tudd papa la nga xam si génération bu bees bi nii di foowee seen bopp. waaw fooy sa bopp moom baaxul mais problème bi du génération bi pour man problème bi pour man parents yi la en fait donc Sénégal en général fii nit ñi duñu éduquer seen doom yi en fait loolu mooy problème bi parce que je pense que boo amee éducation bu baax après même boo génnee ci mbedd mi aussi di nga xam ni nga war a comporter woo daal. waaw surtout loolu nee na parents yi la mais tamit est-ce que nekkul parents yi tamit dañuy yar ba sonn mais xale yi ñoom ñoo lànk ñoo bañ duñu mës a baax. waaw c'est vrai que yar fi tam c'est très difficile parce que dañu nekk ci dans un monde ouvert daal ak internet bi ak bon même loo yar aussi boo génnee day gis beneen réalité surtout internet bi Sénégal nga xam ne amul benn contrôle donc xale yi dañuy am accès ci contenu yëpp daal donc je pense que loolu moo gën a indi problème bi c'est vrai que mën nga yar ba sonn. mais bu génnee bu demee école wala mu dem ci site internet yooyu mu gis fa leneen te dañ leen di influencer facilement daal parce que xam nga nit aussi bon ay plaisir ak yooyu dafa neex daal donc bu ñu gisee yenn affaires yi nga xamante ni nii tubaab bi dañ leen koy won te bokk ñoom réalité dañu am tendance à di copier donc loolu mooy danger bi en fait dañuy copier plus tubaab bi en fait. ok papa fi nga waxee noonu foofu laay ñëwee na parce que am na génération bii nii surtout jigéen ñi dañuy wax seen i copain bàyyi xaaju guddi seen copain ne leen pour guddi gi mu neex nga baal ma ci cadre bi nga envoyé ma benn photo boo xam ne dafay sexy daal après pour ñu mën a neexal seen guddi. waaw loolu moom je pense que parents yi war nañ ci yee xale yi parce que loolu même pour mag sax je pense que mag yi waruñu ko def donc du problème mu xale kese même mag ñi waruñu def loolu parce que léegi monde bi dafa doy waar loo xas ba dugal ci internet bi wala boo xas ko envoyé kenn ci portable am mën na nekk ci réseau yi et puis dafay nekk ilaa yow mi diina dootu fa jógeti donc te xamoo ban utilisation lañ koy def ëllëg donc loolu c'est très très dangereux loolu moom pour xale yi ñu bàyyi ci xel en fait loolu c'est important. loolu dëgg la li nga wax kàddu yi vraiment rafet na mais génération boobu noonu di ko def lan nga leen di conseil pour ñu bàyyi ci xel di ko bàyyi. waaw c'est que nit booy def benn mbir aussi da nga ko war a xam c'est-à-dire ñu bëri dañoo nekk ci internet beeg yooyu te xamuñu danger yi ci nekk ak problème yi ci nekk je pense que dañ leen war a éduquer par rapport ak au nouveau monde bi ñu nekk léegi c'est un monde numérique. donc il faut ñu xam ñoom nan la ñu war a comporter par rapport à ce monde numérique je pense que loolu rôle école mi ngi ci rôle parents yi aussi ñu ngi ci pour éduquer leen daal ñu xam li ñuy def lan la parce que ñu bëri aussi dañ ci dugg par méconnaissance donc dañ ci nekk xamuñu lan mooy danger yi ci nekk réellement daal loolu mooy problème bi yëpp donc il faut ñu gën a jàngaat daal. vraiment papa kàddu yi rafet na te yaakaar naa ndaw bu ko dégg na si bàyyi si xel vraiment kon dama lay bàyyi papa tey nga dund métier bi ak famille bi yëpp dama lay bàyyi kon lool ma di la ñaanal nga gudd fan yàgg fi te wér pour duñu mën a jox conseil yu mel nii ndax dañ koy daal di soxla. salaamaaleykum grand. maaleykum salaam. ci loo nekk. sant yàlla. tey da ngaa ñëw pour tàggat yaram wala pour sangu. pour sangu. pour sangu. waaw loolu daf may daal di ne xanaa géej waay nga dëkk. waaw xale géej waaye nii lañ mel macha allah dañoo xoromu te waxagul sax te xam naa dafa xoromu. ndeysaan. la nga xam ci génération bés bi di foowee seen bopp. foowee seen bopp danoo xamul rek waaye bu ñu xamoon duñ ko def.
waaw nit moom boo demee ba xam fi nga jóge xam fi nga bokk defe naa am na lu bari loo xam ne danga ko war a jomm tamit ndax ëllëg mag day ñëw waaw ñu bari yaakaar na ne ndaw non ndaw du sax ëllëg mag dana ñëw ku yabu sóoraale sa bopp bu baax a baax ndax loo gis lu ne rek nettali la waaye nettali bi tamit na rafet yaa ma gën a xam. macha allah ndaw na way kàddu yi dafa rafet macha allah mais est-ce que tamit nekkul des fois ci parents yi la. waaw si parents yi la ndax tamit sa doom buy génn war nga xam bu baax asama ak jigéen ndax góor moom mooy loolu jigéen buy dem war ngaa mën a xam bu baax a baax sama doom fan la jëm ak ban bërëb la jëm ba xam yan façon nit lay àndal ndax loolu dafa am solo pour man boo juree sa doom war nga bu xam bu baax a baax yan condition la ne waaw même pas papa maa ngi dem plage xamoo fan la xamoo sorti lay def mooy loolu ëllëg tamit lu mu ci jóg waaw lu mu ci jëlee rek nga xam ne yow conséquences yi ci papa ji la boog man da boog. waaw macha allah damaa kontaan ci lu mu wax mais tamit des fois est-ce que tamit nekkul xale yi dañuy tàggoo ne fii lañ jëm wala di wane benn visage bi nga xam ne te nekkul si ñoom dañuy génn rajaxe Sénégal njaay ak le motif bu bees yi may dégg fan yii. waaw xam nga rek kenn ku ne ak ni nga habité woon parce que loo fi gis rek fréquenté la nit sa doom buy dox war ngaa xam bu baax yan fréquentation la lay àndal ak yan façon genre waaye sa doom jéemoo dem école am laaj ba xam yaa ma gën a xam waaye quelque soit alpha parents yi conséquences yëpp ci parents yi la man boog man xawma keneen en tant que góor man sama doom bu ak nu mu di toll dinaa xam bu baax fan lay teg tànkam ak fan lay fréquenté ak yooyu yaa ma gën a xam loo motivé nag mooy loolu yaa ma gën a xam loo xew la rek xale yi jàppee ko buzz waaw mooy loolu daal. mais comme suñu génération bu tay bi yéen guddi gi da ngeen waxtaan seen gel waxtaan bi neex ndeysaan ba jéggi doyoo ngeen ne ko envoyé ma benn photo yaa ma gën a xam bu sexy après mu envoyé la ngeen ciy bànneexu. waaw gis nga waaw loolu moom yëfi góor la rek yaa ma gën a xam waaw ñun ñëpp mooy loolu daal am na loo xam ne yaa ma gën a xam suñu vie la ñun góor ñi. non macha allah xale yi géej waaye dama leen bëgg man nee naa leen fii laa leen def li nga ne yow loolu rek nga si xam. waaw loolu rek laa ci xam ndax kenn ku ne yaa xam nooy tëjee sa bopp picc daal. mooy loolu. ma wax la ni ma la bëggee bemporo duoma ma wax la ni ma la bëggee bemporo duoma ay dama la asigo woma ma wax la ni ma la bëggee okolo duoma asigo woma asigo woma am fay ay damala salaamaaleykum grand. maaleykum salaam. tur bi. Babacar. Alliance Ra rek waaw. Alliance Ra. waaw. mais yow si li métier bi ngay daal di yëngu. waaw si lii laa yëngu waaw. lii daa mel ne neex na de. waaw trop sax. après da ngay may tëggal ma daal wane sama bopp. waaw yaa ko teree neex waaw loolu daf may daal di neex. waaw mais la nga xam si génération bu bees bi di fowee seen bopp. téegal seen no safurla. la nga xam si génération bu bees bi di fowee seen bopp. bëgg a bon rek. bëgg a bon. waaw ndax nit moom bu dee da ngaa bëgg a baax moom waaw bëgg a tegu su lu yàlla wax moom. xale nit boo doonee xale am na lu bëri da nga koy moytu bul jaayu bul wane sa bopp ndax buzz waaw loolu am lu may wax si ñoom quoi. mais tamit est-ce que nekk yéen xale góor yi des fois da ngeen waxtaan seen i copine ba si jég saay ngeen ne ko envoyé ma sa benn photo bu sexy ma daal di xool ñu neexal guddi gi. waaw tamit loolu dëgg la mais ñun suñu copine suñu ko envoyé photo boobu suñuy waxtaan def ay discussion ñu envoyé ko message ñu ne ko envoyé ma sa photo bu sexy mu envoyé ñu ko kon su moom la kon moom moo ñàkk fayda moom moo amul ful la ndax jigéen da ngay sàmm sa bopp ndax taaru jigéen sëy la waaw. kon foofu mën naa conclure ne bëggoo leen xale bu jigéen moo tax ngeen ko koy proposé. merci léegi ñoom nag ñoo war a xalaat. mais pourquoi fidèle tamit pourquoi ngeen infidèle ma ne pourquoi fidèle tamit. ñun ñoo infidèle ñun. waaw góor yi infidèle lu ñu de parce que xam nga tamit ñu góor yi infidèle lu ñu parce que ñun dañuy bëgg jigéen bëgg ko tax ñëw di la ñaan soxla ñaan ay dafa teel ay mooy loolu fii la xaree jaar moo tax s'il le faut ji góor yi dañuy yor seen xaalis ñëw di profité. mais est-ce que tamit ne des fois nekkul ne yow tamit da ngay nekk xale ba am yenn âge bi boo xam ne doo xam mémoire wu sëy te sëy dafa nekk loo xam ne ñaar nit ñu bëggante rek ñoo war a bokk benn lal bi. non sëy c'est sacré quoi loo xam ne non c'est éternel sax waaw sëy moom c'est éternel moo tax balaa ngaa takk jabar il faut nga am lu leer il faut nga am jigéen boo xam ne leer na la kii mën na la téyel say doom mën na la sàmmul say goro waaw. kon yow am nga ki nga bëgg koo xam ne da nga kaa def sa xol làq ko foo xam ne fu làq yeegul. non. ma ne am na koo xam ne da nga ko bëgg def ko sa xol làq ko foo xam ne fu làq yeegul. am na kay waaw. bëgg nga ko bu baax. moom la gënal. mu ma ii.
te sañ nga bëgg nga mu doon sa soxna. waaw bëgg nga mu doon. waaw bëgg naa mu doon sama soxna. est-ce que yaa ngi def tànk soxna tànk boo xam ne di nga bëgg naa. maa ngi labat kay. waaw maa ngi. waaw bëgg naa loolu kon tey damay naan leen ñu terminé ko ak ambiance ngeen tëggal ma daal di fekk ma loolu daf may daal di neex doomu géwal laa. dafay daal di neex ma damay safoo di kontaan di ànd ak yéen tey sama émission xam naa ne fii lañ koy yemale ba ëllëg ci beneen waxtu beneen heure beneen émission ndaw ñi xam naa ne day daal di neex na parce que nii rek daa koy daal di dëkkee. Coumba Mbaye. te da ngeen ñëw plage pour sangu wala pour tàggat yaram lan. pour sangu rek. sangu rek. géej waay nga dëkk. non non. Pikine Canada. Pikine Canada. maa leen ko wax ñoom ñaar dañoo bokk ndey ak baay dem bay bokk maam far bokkuñu ko lan nga xam ci génération tay bu bees bi di fowee seen bopp. en nañu boode.